abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد وشله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak 5 fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal. Di sàkku tay nag képp ku jot xikma bi nga tasaare ko nga jotale ko sa mbokkum jullit ku ko def ñoo ngi ñaan suñu borom dimbale la te sutural la te dimbalal suñu borom ak suturaam rek moo am njariñ. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu daf daan wax ne ku suñu borom dimbale kenn du la mënal dara kum suturaale kenn du la xamal dara. ñoo ngi leen di joxe xikma bi nag fii ci Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 wala 77 712 44 71 ci ñu bëgg a bind seeni doom wala ñu bëggi leeral ci daara ji ndax tàmbali na tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy laabirante ci sunu biir ndax ñoo ngi toll ci jeexintalu atum tubaab maanaam ci ay fanam yu mujj bu ko defee yooyu am na ay xew-xew yi ci faral di am xew-xew yoo xam ne ni àdduna fonk nañ ko lool léegi nag lan moo ci taxawaayu ab jullit de du ci lenn lurul wattandiku waaw wattandiku rek ndax loolu du yëfi jullit muy feeti 24 décembre ak 31 lu mat a daw la nag li tax ñuy wax nag mooy ñi nga xam ne nii léeg-léeg nga gis leen ñu nekk ci mbir sax te ñàkk xam moo leen cay bàyyi ñooñee nag ku leen laabiré buñ xamee mën nañoo dellu gannaaw te àdduna bi lu mu fees ak caaxaan rek du tee ñuy wax la Seydina Ali bin Abi Talib waxoon rek ñi nekk ci dëgg buñ ne pat ñi nekk ci ay caaxaan dañuy mujj defe ne ñoo ne ci dëgg xiina sakata ahlul xaqi anil baatil tawahama ahlul baatili annahum ala xaq loolu moo tax ñuy wax te it dañuy wax ne ku xamoon pas-pas bi lal 24 ak 31 décembre da nga ko wattandiku en tant que jullit pas-pas bi ko lalkat du dara lurut ñi koy def dañ ne 24 décembre ci la doomu yàlla judd wala iyaasu billah 31 décembre ci lañ koy ngénte loolu nag naka la ko ab jullit di xamee di ko déggee noonu ba noppi di ko cautionné waxuma ak di ci ànd ak ñoom di ko feete loolu képp ku koy def war nga seetaat sa diggante ak sa borom yonent yëpp ñoo bokkoon loo leen fi andi te mooy nit ñi nañu wéetal yàlla te jaamu ko seen diine itam benn la xëy na barab yi ñu daan wàcc ak jamono yi ñu daan wàcc ak nit ñi ñu daan wàcc ñoo daan wuute waaye ala kulli xaalin principe bi benn la woon ñun jullit ñi it suñu borom tabaaraka wa taala dañoo digal ñu gëm yonent yëpp waaw laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli waaye la fa andi woon yonent yëpp la dara ci yonent yàlla Adam ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dañ ko booleel seen diine yooyu yëpp ak seen woote yooyu yëpp ak seen téere yooyu yëpp
jox ko muy lislaam ak alquran. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa fekk Omar ibn Xattaab muy yër benn fooy bu bokk ci tawraat. yonent bi kanamam soppeeku ba koo gis xam ne kanamam soppeeku na mu ne yow Omar giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom ne Muusa bu ñëwaatoon du def nen rut ni ngeen def te mooy ànd ak man topp ma. moo tax mboolem yonent bu fi mas a ñëw rek balaa dem wax junj na aw nitam ne am na kuy ñëw koo xam ne ni moom mooy xaatimul ambiyaa wa imaamul mursalin te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee na ngeen ko topp. kon yonent yi amuñ ak réeroo amuñ tamit ak xaajaloo nit ñi ñoo wàcc yoon wa kon nag looloo waral sunu borom tabaaraka wa taala bi mu gisee nit ñi kat ñi ngi wutal seen bopp ay diine mu ne leen nag inna diina indallahi al islam. moo tax lislaam bi mu ñëwee dafa mansuuxal yooyu yëpp diine yooyu yëpp ak téere yooyu yëpp ak woote yooyu yëpp sunu borom tabaaraka wa taala dugalal ko ci biir lislaam. kon nag pas-pas bi nga xam ne ni moo lal 24 ak 31 décembre jullit bu ko xamoon da nga ko wattandikoo ndax dafa dàqonteeg tawxiid dafa dàqonteeg wéetal sunu borom tabaaraka wa taala lépp bokkaale la. am na ñoo xam nag dañ naan bu ma ko defut sama njaboot dañ koy wuti feneen wala njaboot gi njabootu kanaara la wala njaboot gi dañ ko bëgg moo tax ma koy def loolu aw lay ak njaboot mënoo leen a jur di leen dundal yilif leen ba noppi ñu doonaat say kilifa loolu mënta nekk jullit dafa war a xam lan mooy masuuliyam lan mooy responsabilité am te xam ne day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax bokkut ak niñ ko jàppee ndax dane kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga te bu ëllëgee suñu borom dana la laaj sag caawoo kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an rahiyati. kon bu ëllëgee ñu andiwaat ci leneen lu gën a yaatu ci 24 décembre ak 31 décembre lan moo ci taxawaayu jullit. ñoo ngi soññaat mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñi ma ci ñi nottane ñi njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.